jërëjëf mbokk yi amati mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 ni ñu koy defee rek boobu ba léegi di dalal ay ndaanaan di leen dalalal ay kilifa waaye tey nag ma dalal seet si koo xamante ne min nañ ko fii ci Sénégal Buzz 221 di sama frère suma xarit Pawlish Mbaye sénégalais yëpp nag seedeel ma loolu damay romb nit ñi sax ñu naan ma xaritu Pawlish Mbaye loolu yàlla moo ko dagal suñu diggante tey ma seet siwaat ko rek ngir ñu waxtaan maa ngi lay siyaar mon frère. waaw maa ngi lay fay mon frère maa ngi lay nuyu ku nekk sa tur sa sant. di nuyu ñëpp ñi bëgg Pawlish ak ñi gën a bëgg Pawlish ak ñi xaw a bëgg Pawlish ak ñi jéppi Pawlish. xam naa ne aw ma sax ñu may jéppi ñi bëgg Pawlish laay wax. maa ngi lay nuyu sant ku nekk sa tur sa sant di nuyu ñëpp. Sénégalais yi mille habitants yi. yi nekk Guinée Équatoriale Burkina Faso Zambie. Libye Casamance. yi nekk Afrique sud africain yëpp maa ngi lay nuyu di nuyu ku nekk sa tur sa sant. ndeysaan yaa ngi nuyu sénégalais yëpp di nuyu ku nekk turam ak santam te nag ñu seetsi ko ci seetsi bu spécial boo xamante ne dañoo bëgg a waxtaan ak moom ci actualité waaye balaa ñoo dugg ci actualité bi dañuy waxtaan ak moom rek ci événement bi nga xamante ne weesu na fii ci tarixa Mouritan ñu si ziar ñëpp di ñaan yàlla suñu borom nangul li nga xamante ne moo di suñu màggal waaye ñu dooree ak suñu xarit suñu frère borom Azur automobile ñu wax ci moom du le temps ñu commencé. waaw soo gisee tey ma jël nii Azur automobile dafa nekk benn société buy débuté. mais société en plus xale. société boo xam ne taxi dañu war a génne ci Sénégal taxi dañu war a génne ci réew mi. parce que li mu yor oto yoo xam ne day oto yu taxi la déjà. heure par heure ngay fay 5000 foo mënta dem heure la par 5000. oto yi am clim. oto yi am frigo bar. soo jabetee oto yi dañ lay fajal jabet soo ndoxum siitee oto yi dañ lay fajal. boo nekkee ci yoon bi julli tardale ci yoon bi oto bi mooy seede nga julli soo mandee doy ci oto bi tàkk kon automobile du moroom dara ci àddina. kenn du ñoom ci réew mi waa Azur automobile waa Azur kenn du ñoom. Azur xale ko yor. te da ngay liggéey kon ne Sénégalais yëpp. maa ngi ko dem Azur automobile. parce que automobile il est assurant par il est mignon. boo aéroport soo wàccee dëkk ak dëkk foo mënta nekk ci dëkk bi. boo duggee seen numéro téléphone woo leen ñu jël si la ba te li tax mu gën a neex. sa oto doo ci sol dara xam loo ci sol sa paas. waaw heure rek ngay fay. ñoo lay jox essence sol carburant ñoo lay sol lépp déjà. joxal le chauffeur bu dee oto am na oto yoo xam ne day sol ndox la lay jëlal. am na oto yi ci biir oto yi am na piscine. am na géej kon nag Azur automobile du moroom dara ci àdduna. allez ana waa Azur automobile. Azur automobile ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax comme ni ko sama frère waxee Pawlish Mbaye yéen ñi nga bëgg xam ni yéen a bëgg oto bu confortable oto bu baax ngir bu ngeen di dem seen i ay voyage wala ngeen di bëgg di tourner fu leen neex ci Sénégal numéro bi dinañ leen ko fa baaxee après ngeen jokkoo ak ñoom macha allah oto yu baax a fa nekk oto yu rafet yu yàññi yoo xamante ni boo ci duggee doo ci yegg te ni ko Pawlish waxee rek par une heure de temps la ñu koy loué 5000 francs loolu xéewal la ne mais Pawlish naka màggal gi. sant suñu borom. dem nañ ci alhamdulilahi rabil alamin ñibbi seeg bisimilahi rahmaani rahim. dem nañ ci bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim. seeg ci alhamdulilahi rabil alamin. màggal dafa neex. wallaay dëgg la. ci ñuy màggal. màggal am na ay ngëneel. ci ñuy màggal. am na ñu joxe bernal te yàlla rek tax. ak ci ay ngëneel. kon màggal at ba at kenn du ko foowee. wallaay kenn du ko foowee màggal lu mag la. màggal du lu ndaw màggalu Seexul Xaddim. xam ne ñëppay màggal. foo mënti nekk màggal gi rek nga wax màggal. wallaay kon nit waruñu koo caaxaanee. màggal dafa rëy. màggal du loolu ba muy am sama papa judduwul papaay keneen judduwul. Seexul Xaddim moo liggéey lii ba suñu borom. ba suñu borom may ko bis bii mu am muy màggal. kon nañ ko fonk xam ne màggal du lu ndaw. màggal naa si jàmm. ñibbisi naa si jàmm ak salaam. yokkute nga gis ren ci màggal Touba gi tey mën mbégte nga ci am. sant suñu borom. sant kilifa diine yi kilifa aada yi sant ñëpp. sant tamit ci fi toog. muy sunu xalifa muy xalifa réew bi. yal na ko fi yàlla bàyyi. yàlla suturaal ko. ci darajaay Seydina Muhammad parce que sutura yàlla mënta weesu lii. màggal gu rëy gii ñëpp di la ziar. loolu weesu na sutura. wallaay dëgg la màggal gu neex la. màggal gu bu àdduna fonk la. bu réew mi fonk la. kon màggal du lu ndaw. sant naa ci bu wér a wér. ñaan man moom màggal naa. wallaay màggal nga yëg naa sa màggal. màggal normal. waxi dof dafa am fu mu yem. foo dafa am fu mu yem. réew ne daa am fu mu yem. looy dof doflu ak looy bon bonlu ak looy mermerlu ak looy wax waxlu. boo ñëwee bisu Seexul Xaddim bi da nga ni tekk. sa waxi dof da nga koy yemale sa kër.
sa comédie da nga koy yemale sa kër bu dee artiste nga di waaye da nga koy yemale sa kër puukare warta nekk Touba puukare waa Touba xamuñu ko waa billaahi wallahi waa Touba xamuñu puukare wallaay dëgg la waa Dakar ay ñëw rek indi leen foofu commencé puukare indi leen foofu waaye waa Touba xasida lañ xam jaamu Seexul Xaddim gërëm Seexul Xaddim ñoom loolu lañ xam kuy puukare ba ñëw Touba nga war a xam ne nag puukare warta am parce que dëkkul Seexul Xaddim la dëkk bu seelu la yal na ci yàlla def jàmm yal na ci yàlla sutura ci darajaay Seydina Muhammad ci daraje Seydina Mohamed yàlla na si yàlla def jàmm def ci sutura waaye ba tey Pawlish ci màggal gi ma gis nga def benn sortie boo xamante ni ñun waa Sénégal Buzz 221 ñoo ko dugal nga am benn kàddu yoo ci xamante ne yëkkati nga ci ñu bëri na da ngay défendre ki nga xamante ni tey mooy di Soxna Aida. non du défendre parce que xaw ma ko xaw ma man mais dëgg bu neexee danga koy wax xale laa xaw ma ci seen tarixa dara ñoom xaw ma li ñuy dund mais li ma gis ci lu baax laay wax ci moom xale bu nekkee ci yoon di def ay bernel mosoo gis mu yóbbu ay nagam sorti mosoo gis mu yóbbu ci ay nagam soirée mosoo gis mu yóbbu ci ay nagam meeting mosoo gis mu yóbbu ci ay nagam piscine party mosoo gis mu yóbbu ci ay nagam lu manqué lu ñàkk fayda dañ lay yóbbu ci ay nagam wala ngénte te ngénte du mënu faa yóbbu 10 nag benn nag la fa yóbbu wala ñaari nag dëj mënu faa yóbbu 10 nag ñaari nag la fa yóbbu wala benn nag waaye ci bés bu rëy bi muy bésu Seexul Xaddim bi mu jaroo ko mu jënd ay nag yu bari ay ginaari ginaar ay giléemi giléem ay muusi muus lu bari loo xam ne berne la rek moom def na ko ci am ay kanaara ay ñombar lu ne mu jënd ko ndax bés bu rëy bii kon dañ ko war a ñaanal yàlla defal ko sutura xale nag bu nekkee ci yoon na ko Sénégalais yi ñaanal yàlla defal ko sutura man de li ma xam ci moom nit kuy joxe lekk rek dama lay jàppee nit ku baax te nit xiif nga defal ko berneel te benn bis la am muy bisu Seexul Xaddim bis boo xam ne la bis boobu ko ñor bis boobu la fonk man de loolu laa heure bu ma génnee gis ko ndax lu koy gis ay bisu màggal rek laay dégg laa koy dégg su màggal ki weesoo du ma dégg ci moom dara kon màggal la ko ñor kon nag nit ku màggal ñor xale bu màggal ñor am na jigéen ñu mel ni ñoom bu mel ni moom yor ay milliards taluñu lii mu tal wala dëgg la ngénte lay dem wala ñu invité seen i xarit def trap wala ñu invité seen i xarit def lëmbalu tama génne ci ay musique wala ñu def ku ne def seen i becco ñii di fo ñii di def ay lëmbal ñii di def ay chorédara ñii def ay soirée matinée ñii def ay piscine party talul loolu xam loolu la tal liggéeyal Seexul Xaddim kon ne yàlla na ko suñu borom jàppale man liggéey laa man li mu def xaw ma nag li muy dund mais liggéey bi muy liggéey Seexul Xaddim moom lay wax man li ma gis ci moom laa xam xaw ma ci dara nag mais li ma gis ci moom laay wax seytaane ma bokk ma ci lu seytaane nekk ma ci lu ñàkk fayda bokk ma dara man dëgg laay wax dopp yi wax dëgg laa def tey question bi ngay wax nii dama la ciy ñëwaatal tuuti parce que ñu bëri dañoo jàpp ni tey dafa am lu mu lay jox wala dafa am foo gisee ak moom moo tax ngay taxaw défendre barke Seyduna Muhammad billaahi wallahi mosuma koo teg bët mosuma teg bët ci àddina mais damaa gis influencé ñii influencé sonal ko lool te danoo sonal ku baax sonal ko xam ne liggéey ko tax a jóg influencé yi ñooy jaxasee nit ak nit influencé yi ñooy jaxase tarixa yi bu ñu yemoon ci nit ak nit sax ñu mën a yem mais dañuy jaxase tarixa yi moo jaxase tarixa yi nit mënoo yore sa téléphone nga xam ne monde bee lay seetaan réew mi lay seetaan nga naafeq seytaane am na ñoo xam ne ñu ngi jënd 60 ay 1000 nag duñ ko doxee duñ ko waxee te ay murid pire lañ amaana ñoo jënd ay 10 nag tey cinéma 10 nag yaa ngi nii te 10 nag nga la jënd matul 5 millions am na ñoo xam ne màggal gi ñu ngi ci def ay milliards te bëggoo ñu wax bëggoo ñu noppi seen kër la neem jàpp bëggul sax ku leen filmer ñoo màggal xanaa xamoo di màggal di filmer loolu du amoo màggal yow dangaa dem rek pour matinée wala nga dem foofu màggal Seexul Xaddim am na ñoo xam ne ñi ngi màggal tey rek tax ñi ngi joxe ay milliards doo doxee ñu waxee ko doo gis ñu waxee ko seeni kër chaque jour ñu rey ñetti nag wala juróomi nag te dox ñu waxee ko doo gis ñu waxee ko kon màggal am na ñoo xam ne dañuy màggal am na ñoo xam ne dañoo ñëw pour puukare ñii ñëw di màggal réew mi xam nañ leen ñii puukare réew mi xam nañ leen nit ki bu la yàlla mayee téléphone bu cher nga ciy wax yu cher nit ñi di la si daal nit ñu cher boo waxee Sénégalais yi bàyyi la xel waa Europe bàyyi la xel da ngay xam fi nga waxee da ngay yemale tollare soo mënul yemale tollare xa yemal fi nga far
réglé téye sa sinap looy sinap ba Touba jot mën a téye sa sinap maa ne gën a siiw de ñoom ñëpp barke su ma neexoon far fenn de dem Touba di wax lu ma saf nit ñi mën nañu seet parce que nit ñi mën nañu bëgg parce que nit ñi doo bëgg waxi dof mën nañu bëgg mais barke Seydina mu xam kenn mosumaa gis ay jàng ma génne sama téléphone ay loo xam ne diine la du ko génne sama téléphone parce que maa ne gën a siiw ñoom ñëpp ñoom amul kenn ku maa ne gën a siiw ñoom ñëpp maa ne gën a siiw te sama siiw dama ko yemale goo xam ne du ma foowee tarixa man du ma kafee tarixa du ma def daraay tarixa loo xam ne damay manqué la wala nit ñi ëllëg ñu bañ ma ñoom ñëpp màggal gi passé dañuy xew parce que demuñu woon pour màggal noo dem pour luñ fa am te ñoom ñëpp di sinap soxna Ayda di ko wax lu ñaaw wala ñuy def lu ñaaw ku ci soxna Ayda woowoon tey barke Seydina Muhammad wala ci otoom yëkkati 2 millions may bu amul sax nga yàq kii nga faral nan kooku damaa juumoon ñooñu baaxuñu seen nag yi danoo feebar nag yi danoo jabet nag yi danoo ABC sax nag yooyu dañ leen di pikir bañ ko gonfale ay seytaan lañ gëmuñu dara lu xaalis nit ku gëm xaalis nag da nga koy maytu yéen ñi yor tarixa yi yéen ñi nekk ci tarixa yi yéen ñi nekk ci ñoo xam ne da ngeen ànd ak ñu sinap yamale ñoom bëgguñu kenn xamuñu bëgguñu kenn tey bu leen yàlla may loon daraja du leen sinap ba leen di wane yéen intelligent xam ni ñëpp benn lañ ñëpp tarixa ñëpp benn lañ tarixa yëpp benn lañ loo xam ne ñun ba ñuy juddoo fekkewuñu ko ba muy am fekkewuñu ko naan ci yemale maanu ci ñi da ngay maanu ci tarixa boo xam ne yow fekk sa papa juddogul sa yaay juddogul say maam juddogul dañ ciy maanu yem da nga war a yem bu la màggal taxee jot demal nga màggal gu baax ñibbi si waat jeexal nga am soo bu màggal jeexee nga nekkaat si activité màggal gi jeex na est-ce que ñoom dañoo tere nekk seen activité nanu xam ni diine du jaaxaan nanu xam ni yore sa sinap lu ne nga wax ko nekk sa sinap booy fo ba bisu Seexul Xaadim nga xam nga war a yem bis bi du lu ndaw màggal at ba at la at ba at kenn du ko yàq du nekkul chaque jour wala 1 mois waaye at ba at la at ba at dañ koy fonk loo xam ne nit ki mën na cee defar lu mën na cee yàqu te ñoom ñëpp a ci yàqu ñoom ñëpp dañuy fay après barki Seyduna Muhammad ñoom ñëppay fay loolu moom jarul caaxaan ku ci demoon pour foofu bil la bu dee mbër la da ngay daan chaque jour bu dee simkat nga dootoo amati ay nit bu dee footballkat nga booy dem di dammo bu dee sinapkat nga sa téléphone day yàqu wala nga yàqu bu dee sàcc nga fa ngay jaaree dem sàcc ba faaw bis bi dafa rëy dafa ba xamee di waxi dof laay wax te bëgguma ko moo ko yàqal damaa toog di téye samay téléphone magal gi jeex na maa ngi continuer samay waxi dof yal na yàlla def jàmm Sénégal jàmm am fi mais influenceurs yi nañ xam ni ay sumisen lañ ay naafiq lañ mais lan moo tax yow nga jiñ ko influenceurs yi jàpp ni ñoom ñooy jaxase ci yenn yoon ñoom ñoo yor seen téléphone di dem dal bu ne am fa fukki junni sinab la da ngay gis sax ku sol 3 morto ñu def ko sëriñ te sëriñ saa yi seen kër yi kenn gisu leen ñu ngi toog lëlu xasidaa leen doon ak màggal gi 3 morto la ñu sol rek influenceurs yi dugg sa kër mu ñuux la fukki junni téye la ni nga naan ko cim te du sant Mbàkke de ay jóob lay sant ay faal ñu naan la Mbàkke yëpp a ngi toog seen kër yi di màggal seen bisu maam bi réglé di màggal seen bisu moom rek leen ñor am na ñoo xam ne duñ ay Mbàkke 3 morceaux la ñuy sol rek sol koppati sol ay marakis takk njël ñu naan ko cim Mbàkke jërëjëf Mbàkke mu ñuux la fukki yi nga naan Mbàkke waaye jërëjëf Mbàkke jërëjëf mu ñaan la bi te donc kenn du xam lu muy ñaan ci la bismillah dana nga dem mu ñaan googu ban ñaan la Mbàkke yi dëgg ñu ngi toog di jàng xasida seen bisu maam yi bàyyi leen deru Mbàkke yi ngeen di tilimal wala ngeen ko yàq ngeen réglé leen ngeen xam ne Serigne Touba du ay caaxaan Serigne Touba lu mag la du ay caaxaan Serigne Touba du ay caaxaan ki jullu ci géej du ay caaxaan kin ëpp ci fuur yu mel ne galaas du ay caaxaan wallaay dëgg la ñu boole ko gaynde gi xiif bay bëgg a dee gaynde gi defa ko dara kon kooku du ay caaxaan tey gaynde gu ñu tëjoon sa maam fii waxuma laa lekk sa maam day lekk sa maam lekk sa yaay lekk seen waa kër gi mu jàkkaarloo kër gi topp ñëpp la gaynde gi di lekk mais Seexul Xaadim ñu boole ko gaynde gi ne sedd kon kooku du caaxaan na nit ñi delloo seen xel ci yàlla ku nef sayxatin mawti su penc am na de bés dina ñëw nga génn àddina say sa bakkan ay carton say nopp ay carton say tànk ay carton sa lépp ay carton nga tëdd malaaka bi xët la réel ma hasa nga naa ko loolu la sina bi fa laa demoon ci nawi nga ne ko mu ne la hee maa rabu ko nga naa ko li ma raboon jaay naa ko ba ci démb loolu bu yom la xiyaamee du baax ci yéen de réglé leen ngeen xam ne bisu penc am na sina peur yi ngeen réglé xam ni bu leen jaxase tarixa yi réglé leen seytaane ngeen naa fekk ngeen
seytaane ngeen naa fekk ngeen yéen it waa Touba ngeen intelligent xam ne koy jógee Dakar ñëw ci yéen pour jaxase réew mi lañ bëgg waa xale ñi si ne bu Dakar ay seytaane lañ de diñ leen ngeen réglé ngeen xam ne suñu borom yéen la ko li ngeen am nii seen maama ko liggéey bu leen ko kenn yàqal vigilant leen ci ngeen am ci man sama maam tey bu liggéeyoon ti du ma laal suuf tey sama maam tey bu liggéeyoon lii Seexul Xadiim bu liggéey barki Muhammad damay jaamu yàlla bu kenn àddina macha allah alhamdulilah alhamdulilahi rabbil alamin yooyu tamit di ay kàddu yu am solo yoo xamante ni sama frère yëkkati na ko rek lépp rek ci partager ak sottante xalaat jàpp naa ni loolu la gis-gisam rek la wax mais ba tey Pawlish dañuy des ak yow ci li nga xamante ni moo di màggal gi ñu gis ci actualité boo xamante ni sénégalais yëpp dañoo génn ñi di ko clash ñi nangu ànd ak moom ñi di def lu ko neex muy la dame la Ngoy Fall ci or yu bëri yi nga xamante ne Ngoy na sant yàlla li mu am yaay moo ko liggéey ak papaam ak seen waa kër ki mu jàkkaarloo na sant yàlla tey lii mu am nii suñu borom moo ko may ak diiñ ak réglé ak xam boppam xawma ci lu mu nekk nag xawma ci lu mu dugg mais tey lii mu am tey bu sañoon ñëpp am ko tey xa jigéen bu réglé yam fu mu war a yam si jëkkër boo amul sens bu jënd la sato parce que da ngaa réglé bu dee jëkkër ju baax nga am bu dee jëkkër ju bon nag da lay génne di la def loolu bon bu dee jëkkër ju baax nga am jëkkër ju amul dara jëkkër ju yorul dara nga siri ko te yàlla tax yàlla dafa ko mu am bu la jëndalee sato sa da ko war a am mais ni sénégalais di wax naan dafay puukaréewu ci puukaréewu lu tey ñuy wax yëpp tey bu seen yoon seen yaay am ko wala seen papa wala seen maam mais seen am benn jaaro woor lii mu am ni yàllaa ko may na ko sante suñu borom ak liggéeyu ndeyam lii na ko sante suñu borom am nañu bay tey lii bu seen yoon lii am ko max sa or xale yi mënuñu koo am nañ xam ne mënuñu ko am nanu jël plaqué bi plaqué or parce que xonk la rek nañ jël plaqué or bi dafa commencé moo góor ñu yàq dem di ci wax lu ñaaw te dina gis xarit bu ne nag dina gis xarit bu ne moment bi day gis ku saytaane ku fimisé ku naafeq ku njiitu dëgg kii bëgg ko man nag na vigilant ñu mënul ànd bu mu leen bàyyi ànd ñooñu muy ànd rek te moment bi moment am la ay temps rek la jëkkëram tamit ndax xaw a vigilant tuuti xale yëpp dinañ ko doxaan moment bi parce que ndax ay or xale yëpp dinañ ko dox ndax ay or xale yëpp dinañ ko jéem a chercher ndax ay or moom it na muus yam ci jabaram bu ko fu bu dugg mukk boobu amu commencé doxal wala mu commencé def lu bon na téye jabaram ji xam ne suñu borom moo ko jagle lii mu am yàlla moo def chaque at mu am ko mu ciy génne at mi na fi yàlla génne te atub or la ko yàlla génne na sant suñu borom xam ne yàlla mooy xool li ko neex mu def yàlla ci ay or la ko taalee na sant suñu borom baax a baax Ngoy na gën a téye jëkkëram li jëkkëram sagal na ko te jëkkër sax moom it jëkkër mooy sagal jabaram te nag kaay ma xamal la ñaar lii Ngoy am ni dakaa mérito jigéen ñëpp ko mérito ci àdduna bu ragle te gën naa jëkkëram jigéenam xamul koñ bi nu mel xamul dëkk bi nu mel tugu la xam kon nag lii moom dakaa war a am ci yoon dégg nañ ci ay kàddu doomam bu jigéen génn ne sénégalais nañu bàyyi yi nga xamante ne ñu ngi koy wax ci yaayam jooju di Ngoy Fall ndax it ku jaar ci jaar bu métti la waaye ku teral famille la doom ji su ma soyoon moom du wax xam la war a def yor otom bu rafet di dawal takkaay oram tamit nee na yaayam moo ko liggéey loo gis sa yaay liggéey ko sa yaay dina liggéey loo xam ne war nga ko mën a takk te ku la wax yaay Ngoy daal loo takk përëb wala jaaro xaalis moom ku la wax Ngoy ba mu juddoo xamul or nu mu mel mais jëf ji yàgg na ci moom dégg naa yàgg naa def li ko neex li moom mu yàgg ci moom bàyyi sa vidéo yi bàyyi lii nga def ku la wax Ngoy moom daal moo takk përëb di sëyal jëkkëram muñal ko ba jëkkëram suñu borom defal ko xéewal mooy bu ko defee xel amul droit dina ko or mais si lu wax sénégalais yi soxor i ñaan ñun daal xam lañ bëgg ku ñàkk daal lañ bëgg tey Ngoy bu takkoon përëm tey naa ko xool ko li mu takk bis bi mu takk ay përëm yu xasaw yi yu xeeñ ñi bu takkee or ñu wax ci Ngoy yal na la yàlla defal jàmm sama su or yi ngir yàlla wutal ma ci ay maraakis su rafet maa ngi wut ci ay maraakis su or yu rafet nga sol ko moom mu sol ko maraakis su or yu rafet laa mu sol ko wut ci ay lanti or ay xef or ay ongul or damaa bëgg léegi à part d'aujourd'hui maa ko tuddee Ngoy or maa ko tuddee loolu man moom laa faral de man di su ma ko amoon dama ko defal sama yaay de barke Seydou naa xool sama jawar barke Seydou naa mu xam du puuk rek yàlla nee na soo amee nga ñàkk ba am da ngay defal sa jabar ju la muñal jaw joxe ne musulaa mooy musul def la bon da koy dimbali te jigéen kenn amul fayam ci àddina jawar moo jur président jawar moo jur wàllu moo jur lépp jigéen moo jur lépp ci àddina waaye kaa ma xamal la ñaar yow daanu externat dina ko génne expert bi externat dina ko génne
déedéet. sperme instant génnoo ko dóor génnoo ko xeex génnoo ko judoka génnoo ko basket génnoo ko jeu film génnoo ko football génnoo ko munoo football ba génne ko sa bopp munoo xeex ba génne ko lu koy génne jigéen a koy génne kon jigéen bu koy génne sperme xam nga fu mu ne yow su suufu tànk la de day ñëw di yéeg jigéen kooku di daj bu dee di meñcee di muñ bu am na yu saf am na yu gudd am na yu gàtt am na yu sec am na yu lu ne am na ko moom mu meñcee ko toog diñ muñ ko di xaar mu génn loolu am nga fayam yow kon nañ bàyyi jigéen ñi nii jigéen lu am dakaa mérito ci àddina jigéen lu am ci àddina dakaa mérito mooy lii moom suñu borom moo ko jagle yal na ko suñu borom yokku balaa déwén yal na amaat valise or wala oto or yàlla suturaal ko nit bu amee ni nga xam da nga ko ci bàyyi ñi ci wax yëpp ay naafeeq lañ ay seytaane lañ ñi ci wax yëpp ay seytaane lañ deful lu bon yéen loolu bëggoon waa léegi mais li mu def dara nekk ci waale moom léegi boo takkoon ay yamba nag ci bopp bi takk ay yamba ñu xool ko toolu yamba ci yow bi toolu yamba loolu bu subaa du nga ko jàpp or yi kan moo ko ci jàpp yow ku ko ci jàpp xaalisam la temps moo ni ni day liggéey boobu temps moo ni nga xaalisam la xam nit bu liggéey su ma la koy suturaal di jëkkëram dakaa li jëkkëram tamit gore lool sagal ko nag ci kanamu réewam sagal ko ci ay xaritam sagal ko ci ay nawleem sagal ko tey ngoy bu tëddee day nelaw parce que dakaa sagal am na ñoo xam ne ñu ngi yor ay milliards duñu defal seen jabar dara i ñaane nañ seen jabar wala ñu ngi koy may seen i gel wala ñu ngi koy may seen i xaritu gel waaye ñu ngi koy may seen i rakku gel wala ñu ngi koy may seen dëkkaloo gel kii jël alalam def ko jabaram yàqu jabaram la ko defal de su ko defaroon gelam na ñu mën a wax mais jabaram ku la jural ay doom ku nekk ak yow boo xasawee mu muñ bu sa xotar xasawee mu muñ bu sa géwél xasawee mu muñ des fois nga soxla lu mu suturaal la des fois nga def lu neexul yàlla mu suturaal la kon amoo droit sagal ko ci ay nawleem jënd ko ay or mais fàtte fee fo trois yéen am na droit jënd ko or de am na droit jënd ko ay or c'est normal man nag jëkkëram xaw ma ko mais am na droit jënd ko ay ñi ci wax yëpp ay seytaane lañu am na droit dina ko ay 60 ay millions yu or parce que foofu la toll en fait jigéen bu rafetee mel ni ko war a mel am nga réglé dal barki Seydina xaman yal na ma yàlla may jaww ji mel na ngoy nga xam billaay wallahi dama ko jënd ay man dama ci am or dama ko jënd basang or yére or satal or kurus or tàngal or cheveux or lépp or laa ko jënd ñi ci wax yëpp ay seytaane ñi ci wax yëpp seen yaay am ko wala seen papa wala seen rak yaay wala seen rak wala seen i jabar am ko ñi ci wax yëpp mu leen faale santal yàlla man waxuma lenn ci lu bon man damay àtte lu yoon parce que nit ki suñu borom mënu ko suta Sénégal yi bëgg dana bëgg ku ñàkk soo ñàkkee ñu ne xool kii ni mu ñàkkee ci jëkkër ji defar ko dara su bu la sa jëkkër defaree ñu ne xool ki di ko jëkkër defaral waaw man question boobu damay bal tuuti rek ma posé ko ñenn ci sénégalais parce que daf ñoo xaw a jaaxal tuuti nit bu sonnee wala mu feebar xara am tawat yi ñëpp génn ñaanal ko ndimbal mais bu la suñu borom dimbalee nga wane li la suñu borom dimbalee ñu xas la waaye mais loolu les français na loolu français tuddee il faut mécontent loolu français tuddee déjà mécontent ok égoïste mënut a weesu loolu suñu borom may la mais yàlla nee na bu la mayee da nga koy wane yàlla du la may ngay nëbb da lay rey wala si sant la bokk mais yow yàlla bu la may mais putain de merde mais xoolal américains yi ñoom ñu génne seen xaay di foog moo ni waaw génne si xaay di ko wane et que suñu borom dina leen def lu bon seen xaay dañu génne di ko wane yàlla bu la mayee da nga koy wane di ci dimbal laate yàlla mi ngi koy wooye te moom xaalis mi ngi ci may ay jànkat mi ngi ci may ñoo xam ne mi ngi ciy dimbali nit ñi mais kon léegi putain de merde léegi damay problème bi ngoy jigéen ñu bari dañ am problème moment bi ñu bari dañ teg seen dëkk lu ñu àttanut waaye yéen góor ñi yéenay muus vigilant ku la ci laaj or demal laru urus am na palaake am na or jigéen ñu bari xamewuñu or na oyof rek nga defal leen ko ci max ci benn jour di nga gis nag façon max bu ne rek ren laay ngoy di nga gis max bu ne di nga gis max përëm ñu cuub ko mas palaake ñu cuub ko waaye nag ku ci takk mas weñ ba mu tagg sa tuñ ñi di nga gis du metti oo du daggee du xoose billaahi wallahi ku ci takk weñ ba toppandoo ngoy ku ci takk ay weñ ba toppatoo ay ngoy suub ko ba toppandoo ay ngoy ba toppandoo ngoy ba takk ko sa kanam gi bu dee sa gémmi gi du jaaree faw toj wala mu bënn yàlla te bu tojee bënn tataanos lay indi te da lay rey lii mu takk or la suñu borom moo ko jagleel ñi dañuy def morsa ñi def ay popeline ñi def ay kii mi yàlla dafa te jërë mu def mas or ci couvre-feu bi yàlla da koy dimbali ba feer bi dal ko mais ngoy yal na la yàlla suturaal te say doom yëpp nga defal ni lii nga am nii da nga ko mérito je suis mérite
man du ma ko balaame ci dara. doo ko balaame ci dara du ma ko balaame. doo ko balaame ci dara yow bilaay doo ko balaame ci dara. macha allah doo ko balaame ci dara moo ko mérité ñu ngi koy ñaanal moom it loolu ko suñu borom dénk yàlla na ko suñu borom gën a ful te mu jikko jàpp naa ne wërsëg moom suñu borom ci jàmm rek la koy jaarale waaye teraanga yi suñu borom di may aussi nit la koy may du ko may xar du ko may du ko may dara ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom yokkal loolu nga xamante ne dénk na ko waaye na ko si Sénégal ay comprendre quoi te xam ne bëgg-bëggam la aussi ak tolluwaayam foofu la yegg. mais non non putain mais li mu def nii dara nekk si en fait. waaw man de gisuma ci lu mais ñaaw amul lu ñaaw mais bu la yàlla. waaw loolu mu jënd ay or denc ko. waaw or dañ koy takk moom. ah xanaa or kenn du ko sëlmoo nag. déedéet. bu la yàlla jëgalee nga Dakar am nag dënd ko. ñi amul ñëpp a ciy wax lu ñaaw wala lu bon. mais suñu borom bu la ko may da nga koy wane yàlla jëlu ay or jox ko ay xar. wala muus ay nit la ko jox. jox ko ñaam bi de. jox ko carotte ay doomu aadama la koy jox da ay nga nooyi mu jox la ko. nañ Sénégalais yi nañ xam nañ tollee yemale. am na amul solo. macha allah àdduna amul solo Pawlish waxtaan bi neex na yaakaar naa ci actualité rek lañ tënkoon li nga xamante ni tey moo di waxtaan bi waaye dernière kàddu yi lan la rek xam na moom su ma la nee dernière kàddu yi rek nga songaar sa xarit borom Azur automobile ndax xam naa ne doo ko fàtte. waaw doo ko fàtte Azur moom dafa nekk loo xam ne. lu Sénégalais yi mën a bëgg la. lu Sénégalais yi mën a bëgg la lu Sénégalais yi ràññee la lu Sénégalais yi fonk la. Azur automobile na ko Sénégalais yi bàyyi xel ndax xale buy liggéey la jom la xale bu am fulla la. Azur automobile yal na ko suñu borom suturaal yal na ko yàlla may xéewal. may ko jàmm na Sénégalais yi nguur gi na ngeen bàyyi xel. Azur automobile na ngeen bàyyi xel Azur automobile. na ngeen bàyyi xel Azur automobile parce que Azur automobile du lu ndaw. na ko réew mépp bàyyi xel. di nuyu sama xarit Seck ndaanaan borom yére yi. ki dàkka jaay yére ci àdduna. xale mooy jaay xale mooy liggéey. xale moo xam ne tey lu mu jaay yàlla dafa ko sutura lu mu def yàlla dafa ko sutura. muy Seck ndaanaan jaaykatu yére yi rek la leen di jaay ay mango wala ay kew wala ay petit cola jaay daam ko am. sama xarit bi tamit Balla Mbodj yal na ko yàlla suturaal. amiin yal na ko yàlla may jàmm. yal na ko yàlla may xéewal ci darajaay si naaw xamat teel a ñàkk bàyyi mooy Tasiru Mbodj yal na ko yàlla xaar àjjana. amiin Balla ku baax la ku ma bëgg la ku ma yërëm la. ku ànd ak man ci di fulla ak fayda. sama xarit yëpp bu meloon ni Balla àdduna am solo. di nuyu nag sama xarit yi Pape Malick di nuyu Jean di nuyu Sambay di nuyu sama xarit yëpp man sama xarit laa am. lu mu metti ñu lay nekkal. su ma xiifee ñu lay nekkal su ma maree ñu lay nekkal. yal na yàlla def jàmm sama xarit yëpp Sénégal jàmm am ci. ci darajaay Seydina Muhammad di nuyu Seck ndaanaan borom yére yi. merci Seck. merci Seck ndaanaan borom yére ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm moom it ndaanaan ni ma ko Pawlish waxee rek xale yi dañu naan football xale bëri xale waaye jaaykatu yére aussi xale yére yu rafet yi ci réew mi xale di ko sañsee ñu leen ci gis di leen kontaane ci Seck ndaanaan lay jóge suñu frère bu baax boobu ñu koy béggee bu baax a baax waaye mbokk yi di kontaan di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf.